asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Iba Kane TV asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV xam naa namoon ngeen sama waa ji topp ngeen ma ba sonn ana Ousseynou nag dafa jëloon vacances noppalu Ousseynou gars yi sonaloon nañ ma jamono yi de. ana Iba Kane ak Ousseynou waaw gars yi dañ lay mais si doon nekkoon. maa ngi dal jàmm doon dallu rek. reposé bu baax. waaw dallu. nekk sama bopp waaw. nekk sa bopp gars yi ñu ngi la gëj a gis depuis Lac de Guiers 2 Prince. waaw le 14 juin lañ njëkk a gis. waaw le 14 juin lañ ma mais dama ne woon su combat bi ne combat bi mu jaraloon moom quoi. waaw. donc fi ma doon waxee. amoon naa ñu ma bëgg Pikine amoon naa ñu may bëgg biir Pikine. donc fi ma doon waxee ñoom mënuñu maa dégg quoi. mënuñu laa dégg waaw donc il faut ba ñëw def baar ak tontu jëf rek ñu gis. loolu laa taamal gars yi. mais li nga waxoon si combat bi yëpp de man loolu moo am. mais yàlla moom mooy loolu. man combat su ma liggéey. waaw ba pare man li may liggéey dama koy sécuriser ba pare óolu ko engagé ko. moo waral ma ci am engagement ak détermination quoi. mais ma dama la si tiitaloon de. waaw dama la si amoon yërmande parce que njaago bi nga doon bëreel xale njaago bi gis nga bagage yi mu andi keroog si làmb ji. wàllu bagage wàllu mystique. yaakaar naa kuy liggéey si deret moom. maa la mën Sénégal fortement nii. kuy liggéey si deret maa la mën. yaa ko mën. am na saltige bu mën a fen bu ma déggoon. waaw mais bu tudd. am na saltige bu mën a fen bu ma déggoon mu ne la déggee de. du daan waaye du daanu. na bàyyi fen yi muy wax quoi la dëgg de. xamoon na làmbam. dëgg la man mi nekkoon di waaj làmb ji xamoon naa làmbam. lat xamoon na làmbam bi làmb ji taxawee ba am 3 mois lat xam na làmbam naka lay demee ak nan lay terminer ak fan lay daane ak nan lay jeexee waaw la dëgg xamoon na làmbam. xamoon na làmb nan lay daane. xamoon na nan lay daane xamoon na ne fan lay jeexee xamoon na ne si côté saako yi lay jeexee. te loolu yëpp yaa ko dégg. xamoon na làmbam waaw foofu rek laay taxaw la dëgg xamoon na làmbam. yow làmb ji préparé woon ko sonnoon nga si amoon nga si daj nga si coono. Prince est-ce que ñi may jàpp Prince si gën a ndaw nga naa ma Prince bàyyi yow Prince ay sëriñ ma ko nax rek. nan lañ ko naxee. dañ ko ne yaa mën yaa ko doole yaay daan yaay làmb jàng sa loxo. yaa ngi sa loxo. loolu moo waroon mu jooy. xaalis bi mu def ci combat pour yéeg dem ci kaw. loolu moo ko jooyloo. loolu moo ko jooyloo mais nee ko mu waaj rek. champion la. làmb mu ngi si kanamam. làmb mu ngi si kanamam. waaw na waaj. na waaj keroog si combat bi yaa andi Lac de Guiers 2 gis naa la nga ñëw nga ñëw Lac de Guiers ñëw nga déewanteeg moom lu yàgg man foofu lan ngeen doon déewante yéen ñaar. waaw non loolu secret la nag am na loo xam ne doo ko génne quoi. am na loo xam ne ciy def code. ba léegi kan mooy arrêté Lac de Guiers 2. Lac de Guiers ku koy arrêté. waaw Baldé ba léegi nee na bëgg na combat bi. wala Ama Baldé waaw. nee nga maa ngi koy xaar. Ama Baldé yaa ngi koy xaar. nee na bëgg na combat bi. waaw bu taxawee. waaw lu mu waaj doyul. moom Ama bu jëlee combat bi nga duma ko daan. non bu jëlee combat bi lu mu waaj. lu mu doy na li ëtti doole. na indi endurance. waaw. mais en tout cas Lac de Guiers 2 maa koy waajal. yow bëgg nga na Ama Baldé bu nekkee ñeme na jël combat bi. si moom la des. yoo xanaa da ngaa bëgg jekkale Ama nag. non Ama moo bëgg a jekkali boppam. nan la bëgg a jekkalee boppam. moom moo bëgg dugg si Lac de Guiers 2 day ñëw wuri Bakar. waaw en tout cas bu ñu combat boobu bu taxawee Bakar bi Ama Baldé Bakar bi lay jéem a dëggal. waaw te fa laa koy jaar nax ko daan. mais Ama buy ñëw doole lay àndaale. na indi doole Ama bu boobu laa bëgg. Ama buy ñëw xam nga ne defet waratu ko de. Ama bu paree laay soxla. Ama buy ñëw dafa bëgg faxas Lac de. Ama bu paree laa bëgg Lac de Guiers 2 yabbu ma ma ne ko util doole ñëw mu ñàkk maa indil doole Lac de Guiers 2 su ma ne ko demal liggéey indil ma doole. su ñëwee su indiwul doole doo ma gis esaat su parewul du ma ko indi. waaw noo ko gisee keroog. nga ni. keroog noo ko gisee diggante ak Prince. waaw non loolu du làmb laaj ma beneen làmb. waaw loolu moom jàll na quoi waaw. loolu dama si màkkali jeex boo amul Ama Baldé. kan Lac de Guiers moo yor cëggal guyam rek. waaw ku ko jël ku mu jël baax na. mais man. li ma man waaw te nekk ci. mooy maa ngi waaj. maa ngi sama bopp. en tout cas li may wax gars yi mu leen di naqari. maa moom ñaari îles yi maa bot Thiel maa bon Dakar. loolu yàlla may na ma. yàlla may na la ko. Lac dina nekk roi des arènes. waaw non roi mu ngi si Salif xam nga loolu mënu ma see du ma taxaw naan ay Salif ñàkkal roi bi nangam sax loolu du ma ko ñaan sax. waaw Lac de Guiers bu amul roi boppam la. roi boppam la kon loolu doy na quoi. xale yi nga gis ni gis nga ko si mën a arrêté Lac. mais xam nga làmb moom. séntu la nii rek. waaw mooy termination bi. war a kàpp yu mel ni man ñoo koy xam. te Wolof Njaay na xam lépp wax lépp baaxul. waaw da ngay waxtu da ngay xam lu bari waxtu si. lu tax nga wóolu Lac.
lu tax nga wóolu Lac. non non Lac mën na bëri am na ginnaaw lamb lan la lamb doole la ginnaaw. mën na bëri jeex na. soo amul ginnaaw te amoo boo mënee dàqee bëri Sénégal te amoo ginnaaw da ngay daanu. lamb ginnaaw gu wóor la laaj. si ñaata fan nga préparé presse laa bëgg xam. si ñaata fan. moom moo joxee sama avance njëkkoon naa génn na leen la dëgg doo jubóoguñ. waaw waaw bu ñu jubóo lan laa la wax. mais leer na. waaw leer na kon kàddu gi leer na. kon laaj ma la ne. mën naa ak mënuma nekkatul lu may wax Sénégal de. léegi daal presse passé na Ama Baldé nee na bëgg na combat bi. te yow bañoo combat boobu dàqoo combat boobu. waaw mais Ama mais ñoom ñaar dañuy mayante xaalis nañ bëre. nañ bëre. mais Ama warul daan waat à quelque soit alpha. warul daan waat mais bu jëlee Lac. non bu jëlee Lac moom loolu sama làmb bokk la. engagement ak détermination bi may demee noonu laay demee moom su taxawee. kon looy digal Ama mu seeti leneen balaa muy. dara war sa daan waat. sa mbër waroo jëm ci combat boo xam ne ma ngi siy jéng. Ama na xool combat bu mu génne. bëggal waa bëgg na indi waa stade. dëgg la sinon bu daanuwaatee moom. du baax war ta daanuwaat quoi. champion waroo bëri ay défaite. waaw champion. say défaite dafa war a néew. c'est vrai. surtout maa mbooloo mi topp sa ginnaaw. Ama Baldé bu jógee Pikine dafay jóg. waaw. te man lu bala maa gën a mën a liggéey. stade ma xool stade mu fees del. mu fees del. macha allah. coow li bari. coow li bari. ma ñëw. nga ñëw. def baat ak tontu. baat ak tontu. keroog Reug Reug bu muy daan Boy Niang tamit yomb. waaw non combat boobu dama ciy def kot la. dama ciy def waaw parce que am nga mënoo ñëw combat jàmbur. waaw combat bi xam nga. père Dégol sama xarit la. dëgg la nga ñëw làmbam nga xam nga da ngay mal place quoi la Boy Niang nii lay demee ak nii lay demee. mais en tout cas làmb jooju dama ciy def kot. yëg nga Franc ak Reug Reug taxaw na. waaw Franc ak Reug Reug yëg naa ne taxaw na. waaw mais làmb jooju tam dama ciy def kot. mais dañ si liggéey. waaye yow kon laa ciy def su ma teelee wax du baax. non dama lay laaj man tamit xam nga gars yi ñoo ma yónni nee nañ ndax da nga ciy liggéey wala doo si liggéey. waaw ma ne la. làmb ji dama ci kon laa ciy def tey fu ma jëm su ma ko teelee wax du neex. si ñaari mbër yi am na ku la siy contact. dama ne su ma ko teelee wax du neex mais en tout cas daal làmb jooju noonu. sama mbokki lébu ñoo xewle. te yow lébu nga. dama lébu laa. kon nag si da ngay. ah non dama ne samay mbokki lébu ñoo xewle lébu laa fa laay taxaw. xam nga Olof Njaay nee na bëgg a yaatal lépp wax lépp moom. waaw nag bu rëy si bés bu rëy lañ koy rendi. te combat bi des na. combat bi daa des daa sori quoi donc loolu ko jar mbele waruma ci quoi. wala si waaw comme sori na des na daal moom sawaay. yëg nga Gris Bordeaux taxaw na ak moom Diop 2. waaw Gris Bordeaux dégg naa taxaw na ak Diop 2. waaw. mais Diop 2 soo doon maay moom du ma jël Gris Bordeaux. doo jël Gris Bordeaux. ah lu tax. ah na ma ko wax rek loolu foofu rek laay taxaw na foofu rek laay taxaw du ma ci yokk du ma ci waay. Ada Fass Balla Gaye tamit yëg nga taxaw na. ah Balla Gaye mu ngi koy waaj ak mbokkam. moom mi jël combat bi kay dina dem waaj ak ay mbokkam wala. waaw am déet. dëgg la waaw. ba boole na la si. non dama ne la Balla Gaye mu ngi waaj combat am ak ay mbokkam combat boobu du ma ci débat. si débat. waaw Balla Gaye du am na ay ñaankatam. waaw na ànd ak ay ñaankatam ñëw bëri si fa laay taxaw. da ngay taxaw waaw. Sa Thiès mbaa boole na la sa digganteem ak Ada Fass. kenn moom ak Siteu. kenn Sa Thiès Siteu 1er janvier. waaye Sa Thiès Ada Fass la waroon jël terminé ko ba pare mais xam naa gaa maama ni ne si télé yi tax amuñu di tiitalaate di wax. waaw amuñu xam-xam. si ay fen dong lañ nekkoon. dëgg la am na ku ma déggoon mu naan Ada Fass bu jëlee kii daal loolu ay fen la rek man dama bëgg ñu dem ci dëgg. Sa Thiès mbër complet la. Sa Thiès. mbër complet la. waaw waaw am na fit bu arbitre soufflé lamam li ko bëtam may rek da koy jël. da koy jël. waaw te man mbër mu may àndal bëgg ma mbër mu àndal su ma nee dagal jéng nga dagg jéng. man mbër moom da neex a ñaanal quoi. neex a ñaanal. waaw lamb nag saa am na lamb ji mu jëm nii moo gën a métti fuuf contre Ada Fass. bii moo gën a métti. fuuf. si naka lu tax nga toog fii dama koo xam rek. kon ñii yaakaar ne day ñëw jaar ci kaw Siteu nii. lamb dër bi la mën naa yomb. déedéet. ah déedéet. dama lay laaj. dafa mel ni ay dër bu lébu bu ñuy football. waaw non ñaa dër bi la lamb dër bi la. séeréer si dañuy ngem seen mbër. waaw waaj ñëw. te ñoom duñ bàyyi dara. am déet. dëgg la waaw kon lamb bi. moo gën a métti fuuf bu Ada Fass. xam saa na xam loolu. waaw foofu laay taxaw nag ba lamb ji jege. waaw bañ na des na. ba mu dugal sama loxo. ba génn. ba génn def baat ak tontu. dem ci la àggee. ma liggéey ci. baat ak tontu laa koy def. dem na nga dundee defetu Sénégal bi 3-2 ñu mën a 2-0 ñu éliminé ñuy ñibbi si. waaw mais am nga équipe bi moom su ma si wax sax gars yi dañ may bëgg dañ may yëpp quoi. waaw. Sénégal. ah man tollootuma fu ma naan équipe bi nangam ak nangam. Sénégal ba muy fubal
gars yi génn ay ñaari naaray final mais man ak Morok ñaari final man maag Morok ñooy final te gëm yàgg dañuy day te buñ ci dajee mu dugal sama loxo te ban si dugalee sama loxo la laa leen wax prolongation lañ jël waaw taxaw ci île yi ah Sénégal war na mën a yóbbu sëriñ yoo xam ne ay kàngam lañ bàyyi la non man waxuma ñu bàyyi ma man ma dem maa ngi liggéey ma ñàkk ma toog maa ngi liggéey waaw mais dama ne la football da nga war a mën a tëj ay camp is yaa ngi may dégg mais camp yoo xam ne nii comme nañ sànnite ay xeer non football da ngay tëj ay camp soo mënee say maamando yokk seen renfort waaw bale di aw ci kaw corner yi jàll di dem man loolu laa gëm ci football kon nag du ma toogaat fii naan football nangam ak nangam non non bay wees na mbuus sama xam-xam sama mën-mën toogutuma fenn naa nii laa mel dépassé naa loolu maa ngi sama ruq toog mën naa ak mënuma Sénégalais yi xam nañ dégg nga foofu rek laay taxaw lan ngay tàggatoo ñi la bëgg waaw fan si maa ngi sofee waaw ñi may bëggal bari na suuf la géej la ndeysaan États-Unis outside diaspora bi ñëpp a ngi may bëgg macha allah mais di wax fan si maa leen raw fuuf waaw Olof Njaay ne na bëgg rek yéegoo koy fay tamit soo ma bëggee yëg ma rek yaa ma moom man ci loolu laay dox voilà looy dénk Ama Baldé une fois de plus moom mi bëgg jël Lac Ama na jël la dëgër dem waaj ak mbokkam Ama Baldé waaj ak ay mbokkam ba làmb ji bañ ne suba la loolu laa am lu may wax du ma ne Ama nangam ak nangam ñoom ñaar ñooy mayante xaalis Ama jëloo combat bi yàlla da ngeen bëre waaye ku daan baax na mais Ama jëlal combat bi yàlla dëgg ngeen wëree tey bu ñu wëree làmb la bu ñu egsi si yàlla seen du asamaan jarul naa dina taw wax du taw de saa bu xiinee taw dëgg la saaga yàkkamtee xeex la rek kontaan si yow maa ngi leen di bëgg bu baax a baax Ibakan ak Ousseynou waaw waajaa ngi ci biir oto bi tey tàng ñu waaw génn waaw fii xam nga jàmm ci yéen rek fekk fi la fii sa bundu kër non sama nga toog secteur jàpp waaw géré yaa gis na comme ni ñu ko defee rek waaw macha mais allah kontaan naa ci yéen kontaan sa yow jàmm ci jërëjëf kooku mooy si Ousseynou suñu xarit suñu maa frère leen maa leen suñu bëgg. gisaane kat suñu ceddo bi ah yàlla moo def bu ñu lay wax ceddo bi lan la lay def dafa may neex rek parce que dama sama fort la quoi d'accord la waaw sama fort la dama mën quoi parce que Sénégal soo mënee am doole moom pare nga pare na te man yàlla dafa maa boole moo man moo ne te lépp ci yàlla suñu borom na ndax jërëjëf kontaan naa merci